ci ay machine rek la bëgg tay sama financement bu gëna reuy machine lay jënd ay machine lay jënd parce que soxla na machine 6 couleurs soxla na ay machine transfert soxla na machine bi nga xamanteni mom moy défar kasi ak bi défar banderole bi moy roulage yoy yep soxla nako waaw soxla nako lool soxla na tamit photocopie soxla nako ndax dama koy liggéeyé waaw ak machine waaw lool da la bëggoon rek kuma ci dimbal ngir yalla rek tax waaw ndax mo meuna réaliser sama rêve dimbal dibali sama wajur dimbali sama yaay sama jabo sama borom kër parce que ñoñ dañoo sonu ci man sama yaay dafa sonu ci man torop té dama bëgg mu fekki sama jëriñ lool lay ñaan yalla yalla may ma tekki bama fekki bama fajal sama yaay stoxlam numu bëgg rek ma défal koko waye fimné ni mënuma def dar bu jambaté dara sax man damay rouss bala man buguma sax jambat kanamam lool dal bëggon na kuma ci dimbali dal té yalla rek tax de financement yi nak mom awmako ndax financement yi bama créé ki ka sérigraphie amna sama keuyit amna sama résidence de commerce sama ninéa sama yeb dama ko créé mais financement yi amul fuma duggul fo xalaane fofu ni dafa dina fa déposer rek pour mëna dem na fa yobuna sama keuyit Dakar amul fuma demul dama dem da bu mënotuma sax am pass fu ba dem lepp rek pour mëna am kuma mëna dimbali mo mëna créer sama entreprise su bop sonu na torp wurna ba sonu awma amul fuma wurul mais mënuma frebam ma ngi tuddu madame ndjay rokhaya diop ma ngi dekk medina gounas ma ngi def sérigraphe ak décoration mais tay nak partie sérigraphe mom lañu def sama structure nak mo ngi tuddu kika diop la sérigraphe non la wa sérigraphe mom ni mo ci duggé dama demone ben centre formation bu nekkone oxygène mu nekkone foyer chama ñu yoron nak ay matière yu bari parce que amone couture amone broderie à la main amone informatique amone alphabétisation amone sérigraphie amone salon coiffure léna yow ya don tan première année bi da ngay ñew nga defando yépp après deuxième année bi nga tan bi nga bëgg nga fété wo ci wa mën na wax yomb na yombul parce que sama formation man dong ma nekkon jigen bi ma nekké sans sauvegarde man dong ma fa nekkon jigen nek ak 6 apprenti ay 32 mineurs nga nek ak ñom yow dong yaay jigen c'était difficile mais alhamdoulillah ma genn na ces gam mais yombul won dal yombul won bo ñu waxe yombul won ndam am nga jobb ci yombul won de yombul won bi moy ñom gisunu won que na jigen warna mëna ñow bok ak ñom fofu mom moy premier bi té tamit yu bari duñ la ko nango dañ lay yërm dañ lay bëgg ba xawma dañ lay yërm dal duñ nangu yu bari yow nga diko def waaw lool rek la won waye après bo fippo gëm sa bop rek da nga ci génn da nga leen won né goor ñi nuñu def rek man jigéen mëna ka def mo la ci génné ma bayyi matière yoy yëp ma bayyi ko ma egg ma yëm ci sérigraphie ci la nak duggé nak ci sérigraphie ma def ko théorie diko def fofu théorie ba paré mo joggé fofu dem sans sauvegarde di def pratique joxe résultat bu mën nga am résultat bu gëna sét bi bo amé machine ndax fimné ni loxala mais su nekké machine bo téggé rek da ngay jëssé répéter normal résultat bu rafet ngay am bu sét wicc takkandu bu mëju lan lay doon xana di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm sangis di gërëm sama maître hélas ak couger di gërëm sama yaay ak sama borom kër ak képp ku ma gis rek sétan ma xamé ma nuyu na la bu baax di la wax nekkal si jaam fo nekk.